نجان يارو نينا ننبوك تالبينا نبو أنو يارو باي سرين توبا يالا مومو مرسنديس تكو تي لوخو رسول الله مو جخكو نينا مام بروم توبا يالا فاب مرسنديسم تكو تي لوخو رسول الله صلى الله عليه وسلم مو جخكو بوكام يفي نيك تي ني ياكار لين نون لا ديم نينا بوكام يفي نيك تي ني ياكار لينيت نون لا ديمي جابونو بي نك نينا جابونو جي نك mbum mi serigne bi sol su rafeté mbum mu serigne bi sol bu rafeté bala nga tok ne dara laccé mbassagne bi fan lako fa bala tok bala nga tok yow talib bi ci sax ñaawal ni mbassagne bi def ak ma lacc ko serigne bi xotté ma xotti soko sulo yalla joxe ñeug ci barké sulo yalla joxe ñeug ci barké serigne bi nga le na set ku ko ñaawal nañu nga le na ci téeru serigne bi de momay ñaawal man tam mu ñaawal la mu ñaawal la ngeen bokki mbum ngeen bokki mbum nga defé né nga defene affaire ba soti na yak mom ben wal amru ala khilafi dhalik te mbir ma nek demewul nonou de na ngeen takku bu baax neena nan takku bu baax jaamu yalla bu baax jaamu yalla bu baax top ci mom bu baax top ci mom bu baax serigne muhammadul mustafa serigne mansour mbakam neena serigne muhammadul mustafa mbakke bayal haji mansour si radiyallahu anhu mbakam seedena ko mok serigne hadi touré seede yu rafet seedena ko mok serigne hadi touré radiyallahu anhum seede su rafet serigne mansour dana wax ni kuma wëral rew mi bayal haji mansour radiyallahu anhu dana wax ni kuma wëral rew mi andil ma fi kuma ñettele ñaar ñi may bëgg wax indil ma fi kuma ñettele ñaar ñi may bëgg lim luma am dana la ko jox luma am dana la ko jox ñu ne ko kana ñu ne ko kana kana mu ne serigne modou mustafa mu ne serigne mohammedou mustafa ak serigne hadi touré serigne mustafa radiyallahu anhu neena bay mohammed mustafa radiyallahu anhu bi fi saw bay serigne touba joge bi fi mam borom touba radiyallahu anhu joge lu nek dañ nako lu ne dañ nako waye mu teud rek waye mu teud rek am ben mak nako am ben mak maskoni serigne bi dal yaangi setan lo xamne du jëm fu baax serigne bi day yaangi setan lo xamne du jëm fu baax mu ne ko lan la mu ne ko lan la muneko xam ñepp xam na ñe yaay taawu bay serigne muneko ñepp xam na ni yaay taawu maam borom touba radiyallahu anhu ñepp xam na ñe yaay khalifa ñepp xam nañ ni it ya ko wootu ci kaw suuf ñepp japp nañ ne lo sant nguur gi ñu def ñepp japp nañ ne it lo sant nguur gi ñu def ko kon nak li am wax ci kon nak li am wax ci muneko fofu la sa xel tollo mu da nek ko ki ko doon wax nan ko sa xel mom fofu la tollo muneko lol la defé na mokoy fajj muneko lol la defé nga jëfëndiko ci ni nga tollo rek koy fajj muneko doole serigne touba bi doole yalla muneko doole borom touba ji doole yalla kenn du ci togn kenn du ci togn kenn du ci fayu kenn du ci fayu dañ ci dimbalé dañ ci dimbalé dem dal yalla dimbalé.